Rewmi 24 TV. président Macky Sall dafa sacrifié Amadou Ba. allo. président Macky Sall dafa tayle Amadou Ba. li mu def nii sacrifié weesu ko tayle weesu ko te ku doon toog du ko def. mais génnul wax ba léegi de président Macky Sall waxul ba léegi de man tamit loolu war na moom mooy jaaxal de. mooy li ma doon wax sànq nag xam nga sànq dama doon bañ a yàq panel bi sànq dama doon bañ a yàq panel bi ndax lu tax Macky Sall démb bi mu voté ba pare am na kàddu gu mu wax kàddu googu dafa teeyoon sama xel. looloo jaaxal ñëpp man ba léegi nii sa looloo ma jaaxal. billaahi. gis nga waa kan Ousmane Sonko dinaa toj seen lëfal nday ngeen génn sama live bi ah. dinaa ubbi seen jàmba yaay ngeen génn sama live bi. instant yii nag damay xorom seen dëjëw nday. damay xorom seen jàmba yaay. gàtt leen ne xoolal jóge sama kër. non Rugaam non nañu xoolal nañu déggal seen day génn sama live parce que man ñoom ñoo nekk sama tournage nañu toj seen lëppal day jàll ba jàll jaay faalewu ma leen imbécile ngeen doon sàcckat yi ngeen doon jënd ngeen àdduna bi yëpp mais di ngeen toj seen lëppal day